ba ma njëkkee dem Mauritanie ci atu 1980 yi la woon ma dal di gis mbir mu doy waar nit ñi nag foog ne dama koy rafetal waaye xamuñu lu ma fa gis ngir jox leen ci tuuti rek ba ma demee ci dëkk bu ndaw bu tudd Géeru benn guddi ma nekk fa ak ku tudd Muhammad ibn Masumi ci xeetu mabarit hajj la bokk ba ñu yeewoo ñu dox ci montagne suuf bu mag suuf su bari dafa tiimoon dëkk bu rafet bii may wax mënu leen ko sax xalaat ndax dafa leer sama bopp nii te li yàgg na lu ëpp 4 fukki at te dafa leer sama biir bopp mel ni maa ngi koy gis nii te ay këru ban rek la woon amul woon courant ba ñu jullee gee la woon mu lëndëm waaye asamaan si leeral lépp mu am ay biddéew te boo leen nekkoon ci yay ci guddi gu leer xam ngeen lu may wax lu yéeme léegi ma xool dëkk bi te am na leeraay buy tax ma gis dëkk bi mu mel ni ci biir kër gu ne ñoo ngi fay jàng alxuraan dafa mel ni ay riiru yamb dëkk bi yépp di tari alxuraan dafa rekk ma tàmbalee jooy ndax gis lu mel nii dëkk bi yépp di tari alxuraan ci guddi gi ay at jàll ma ñëwaat ci dëkk bi kër gu ne am ay antenne seen kaw ay fiilu courant fu ne amatul benn alxuraan léegi ma jaaxle lii lan la léegi ndax ay téeméeri at noonu la dëkk bi nekkoon waaye soppeeku ci waxtu bu gàtt nii nekk lu doy waar ci man léegi su ma waxee lii nit ñi foog ne damay rafetal lu ma fa gis xam naa lu ma gis te xam naa lu fa nekkoon te xam naa lu ñu fa ñàkk su Mauritanie amee lu baax ba léegi sax diine baa ngi fa sax ba léegi waaye changement yu ma fa gis tey dafa ndeysaan dafa ëpp